bismillah mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan woo xam ne dafay tënku ci ñaari tomb bu njëkk bi mooy li ñuy wax sadaqatul fitri wala zakatul fitri wala sax zakatul abdaan ñaareelu tomb bi mooy xukumu salaatul iidayni atte julli korite ak tabaski ndax ñoom ñaar ñoo bokk même atte ñoo bokk ñu leen di jullee yépp ñoo ko bokk daañ ci ñëw kon tomb bu njëkk bi mooy zakatul fitri mooy asakay murum koor lan mooy atteem ak masail mooy masala yi ci aju yépp moom zakatul fitri mooy asakay murum koor farata la loolu li koy firndeel mooy xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis abdullahi ibnu umar radiallahu anhu mu wax ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatal fitri saa'an min tamrin aw saa'an min sha'iirin ala al-abdi wal hurri wal dhakari wal unsa wal saghiri wal kabiri min al-muslimin fekke ne wa amara biha an tuadda qabla xuruji nnaasi ila salaati muttafaqun alayhi xadis boobu muttafaqun alayhi la mooy xadis boo xam ne imaamul buxaari ak imaam muslim ku nekk ci ñoom ñaar génnee na ko xadis bi dafay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na asakay mburum koor farataal na ko ci gor akub jaam mooy koo xam ne dañ koo moom ndax nit dañ ko daan moom nit dañ ko daan jaay ca marché ba comme ni ñuy jaayee marchandise waaye ca jamono jooje ku amub jaam booy génnee asaka da nga koy génneel asaka di góor di jigéen di ndaw di mag ñëpp lañ ko war a ñëpp ko war a génne mu des nag bu dee ndaw mooy xale bu góor wala xale bu jigéen bu dee xale bu góor kàllafee gut mën a gut a liggéey bàyyam moo koy génneel zakatul fitri mooy asakay mburum koor bu dee jigéen nit kadalika bu nekkee xale ba muy majeur bay am borom kër bàyyam moo koy génneel zakatul fitri mooy asakay mburum koor su demee nag ba majeur ba am borom kër nag bañ may ko borom kër léegi moom borom këram moo koy génneel asakay mburum koor jaam bi it kon ab sangam moo koy génneel asakay mburum koor léegi nag ci lan lañ koy génne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam daañu ko génnee ci lu mel ni tàndarma kon di ko xadis bi waxee wala sha'ir loolu xeeti ñam la yoo xam ne ca foofa la amoon wala ci yenn dëkkinaar yi daañu ko génne it ci xeeti dugub xeeti ceeb yeeg yépp waaye li nga xam ne maliki yi wax nañ ko mooy masabu imam malik ñoom dañuy wax ne réew mu nekk dañuy xool la ñuy dundee la fa gën a bari ñu joxe ko ci kon nag noonu suñu xoolee suñu réew mii li ci gën a bari ci li ñuy dundee mooy ceeb kon dañuy koy génnee ci ceeb mu des nag ndax mays la ko génnee ci lu dul yooyu yonent bi jàngalee mooy xeeti tàndarma ak dugub ak ceeb ak yooyu mooy ndax mays la ko génnee ci xayma mooy ci xaalis loolu waxtaan wu yaatu la débat bu yaatu la ci diggante borom xam-xam yi ala kulli xaal li nga xam ne moo siiw ci mazhab imam malik li gën a bari dañ ne kenn sañu ko génnee ci xaalis loolu almutaqaddimoona ñi jiitu ñu loolu la ñu waxoon donte sax almutaqaddimoona ci borom xam-xam yu njëkk ya ci biir mazhabu imam malik sax am na ñoo xam ne xaaka yi d'accord nañ ne mënees na ko génnee ci xayma maa ci xaalis am na ñu d'accord ci loolu ku mel ni ashhab di ko siiw ci mazhab bi nee na mënees na ko génnee ci xayma mooy ci xaalis xool lañ koy génnee ci ceeb lu toll loolee ñu xayma ko ci xaalis génne ko imaamul buxaari yi wax na wax jooju ku mel ni donte imaam buxaari bokkul ci mazhab bi waaye damay andi rek ci
borom xam-xam yi nga xam ne ñoom gis nañ ne mënees nañ koo génnee ci xaalis ku mel ni alxasan al basri di taabii bu mag nga xam ne fekk na fi saxaaba yu bari moom wax na ne mënees na koo génnee ci xaalis ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen kon génnee ko ci xaalis rawatina sax almutaaxirina ñi mujj ci borom xam-xam yi ci mazhab bi gis nañ ne mënees nañ koo génne ci xaalis ndax dañ ne lislaam buy wax ne nañ génne dugub ak nañ génne tàndarma loola dafa gis na rek jubluwaay bi mooy bisu korite gi ñëpp mën koo feete ñëpp am luñ lekk am luñ naan ñi am koom-koom ak ñi woomal ak ñi ñàkk ñëpp mën a feete bis bi moo tax lislaam wax ne nañ ko joxe ci dugub yooyu wala ceeb wala nangam wala tàndarma ak yooyu comme nag jamono day dox te situation yi dafa changé nit ki tey boo ko joxee ceeb donc koy sonal ndax da koy jaayi perte ja te mën naa am sax la mu bëggoon du ko ci am mën naa am rëndaay yaag la koy togg du ko mën a am la koy mottal du ko mën a am kon nag ñu jox ko xaalis benn yoon moo gën a yomb mu lu mu bëgg a jënd mu jënd ko ba nga xam ne bis bi dana ko mën a feete comme ñëpp kon jubluwaay bi ci lislaam mooy feex ba bis bi nit ñëpp mën cee gis seen bopp nit ñëpp mën koo feete kon nag gisuñ luy tere ñu mën koo mën a joxe ci xaalis kon mënees na ko joxe ci xaalis mu des nag bu ñu koy joxee ci xaalis nan lañ koy joxee xadis bi dafa wax lu leer dafa wax ne saa'an min tamrin aw saa'an min sha'irin kon la ñuy génne saa lay doon saa nag ab nattukaay la woon boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la daan nattee azaka kon saa boobu dañ ne mooy tolloog ñeenti mudd mooy soo duyee sa ñaari loxo ba mu fees loolu mooy tolloog mudd ñeentam nag mooy saa loolu nag bu ñu ko woon xayma mën naa toll ci ñaari kilo bu ko doon xayma ci ñaari kilo lay toll donte am na ñu ne ëpp na ñaari kilo am na ñu ne sax matul ñaari kilo am na ñu ne mën na ñetti kilo ala kulli xaal li ci Sëñ Abdourahman Mbàkke mu Daarul Muxti wax lu mat a bàyyi xel la ndax dafa wax ne dina ko jaaxal lool ñeenti mudd yi ñu wax daal dina ko jaaxal lool mu ëpp ñaari kilo dina ko jaaxal lool ndax boo koy xayma dañuy wax ne mooy koo xam ne ay loxoom lu diwul lool waaye réyut ba ëpp bu duyee ñaari loxoom ba mu fees mu sotti ba muy ñeenti yoon loolu bu ñu ko woon xayma en général ci ñaari kilo lay toll kon waaye nag teewut comme ni ma ko waxee am na ñu wax ne ëpp na ñaari kilo ala kulli xaal am na ñu ne ñaari kilo liibar am nañu àgg sax ba ne ñetti kilo kon nag alwasatiya li gën a digg dóom mooy ñaari kilo liibar nañ jël loolu moo tax ñu bëri ci borom xam-xam ne nattuwaay boobu lañ jël taxaw ci wasatiya bi mooy taxaw ci digg bi comme am na ñu ne ñaar la am ñu ne ñaar ak liibar la am ñu ne ñett la kon wax ji gën a maandu te gën a digg dóomu mooy te gën a yemamaay mooy ñu jël bi ci digg bi mooy ñaar ak liibar kon buñ ko doon xaymaa ci xaalis dañ naan kilo ceeb fu mu toll ñu ne non parfumé day mi ngi toll ci 350 multiplié par 2 da lay jox 700 liibar bi ñëw nekk 175 boo ko pilisee ci 700 da lay jox 875 kon ñu ne 875 mooy li nga xam ne mooy moom lañu war a génnee ci zakatul fitri ci bopp bu ne jëmm ji ne loolu lañu ko war a génneel loolu nag dafay tolloo ak baytu zakat muy kër asaka yi nga xam ne sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla ko fi yàlla yàggal te may ko wér moo ko taxawal gis nañ ne seen fatwa bi ñu génne it dafa xaw a tolloo ak lii ñu wax ndax ñoom 900 lañ wax waaye 900 bi mooy 875 yi rek ndax ñoom xëy na noppal nit ñi moo tax rek ñi bàyyi ci juróomi noonu rek mu mat 900 ndax ñi koy joxe bañ cee sonn ay 875 yi ñoom seen xayma boobu daanaka boo mooy 900 yi kon moom lañ jël 900 yi kon mooy 875 léegi nag mu des nag
man gi mooy lan maanaam fan la nit ki àgg ñu ne man na ko war na ko mën a joxe man gi mooy waxtu bi nga xam ne war nañ koo joxe buñ ci àggee boo yoree dépense bu la doy sëkk ca bisu korite ga rek kon dañuy jàpp ne yow boo yoree dépense bu doy sëkk ci bisu korite gi ba am lu ca topp rek loo xam ne zakatul fitri mën na caa génn asaka yi mun ko mën na caa génn kon war na la xataa yenn borom xam-xam yi dañuy wax ne doonte nit ki da koy lebi bu ko wóoree ne bu korite gi passé bu ko lebee dina am lu mu ko fayee kon da ko war a lebi waaw ku yaakaar ne bu ko lebee dana ko fay kooku da ko war a lebi loolu luñ ko gàll la ci mazhab bi kan lañ koy jox ki ñu koy jox mooy ab jullit boo xam ne ku ñàkk la ku ko aajo wala wan waxtu lay war wan waxtu mooy waxtu yi nga xam ne suñ ca yeggee rek war nañu war koo génne mooy buñ demee ba ci bañ ne suba la korite bañ ne weer wi feeñ na nga xam ne kon suba la korite bis bu mujj bi bu jant bi sowee rek maanaam bu ñu amul ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci misaal ñu ne ñu weer wi feeñ na bu jant bi sowee rek foofu lay waree kazalika ci fanweer yi it bu fanweer yi matee kon moom bu jant bi sowee rek foofa lay waree foofu nag dafa am ay masaayil yu fay taxaw yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la buñ nee bu jant bi sowee ci bis bu mujj bi fa lay waree kon li muy tekki mooy buñ demoon ba ci bis bu mujj ba avant jant bi so ku fi gane àddina maanaam bu fi ab xale juddu woon bu fi xale juddu woon nit ki bu doon ne tey dafay am gone dafay am lu ko wërsëgale doom kon doo koy génne wàllil asaka bu fekkee daa gane àddina laataa jant bi so waaye bu ganee àddina après bu jant bi sooyee kooku asaka war ko du ko génneel asaka kasaalika tamit nit bu doon dund di dund avant jant bi soo mu faatu kenn du koy joxe la asaka wala du ko génne wala duñ ko génneel waaye nag bu fekkoon ne nit ki après bu jant bi sooyee bis bu mujj bi ci la génn àddina daañu ko génneel asaka ndax bi asaka ji war boobu fekk na ko fi muy dund yooyu ay masaayil la yu mata bàyyi xel am na it liñ ci sopp mooy bokk na ci liñ ci sopp mooy nañ ko génne ginnaaw julli fajar gi ginnaaw julli suba gi balaa ñoo julli korite gi waxtu woowu moom lañ gën a sopp doonte nag mayees nañu génn ko lu jiitu korite gi lu jiitu bisu korite gi lu jiitu ñaari fan ci misaal tey jii nii bu jant bi sooyee mayees na ñu commencé ko génne loolu dagan daara nekku ci ndax day gën a yombal rek ñi nga xam ne ñoo ci war a jot teel cee jot ñoom it teel a lijjantiku comme ni ko ñëpp di defee waaye nag képp ku ko yàlla man loo nga sàggan wala nga tayal ba defoo ko ba waxtu wa passé di nga ci am bàkkaar képp koo xamee ni tamit defoo ko ba waxtu wa passé boo ko defee da nga xam ne la nga def sarax la waaye nekkatut azak loolu waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne fa man addaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbula képp ku ko joxe laataa ñu julli korite gi loolu nee na asaka ju ñu nangu lay doon waaye wa man addaaha baada salaati fa hiya sadaqatun min sadaqat waaye koo xam ne daf koo joxe ginnaaw julli gi nag na xam ne ab sarax la joxe zakatul fitr nag dafa am njariñ ci ñaari côté yoo xam ne ci xadiisu Abdullah ibn Abbas radiallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne moom Abdullah ibn Abbas yonent bi dafa wax ne walaw farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri tuhratan lisaaimi min allaghwi wa rafas mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa farataal asakay mburum koor mu nekk asaka joo xam ne dafay am ñaari njëriñ ci nit ki wala dafa am ñaari njëriñ yu mu làmboo bu njëkk bi mooy tuhratan lisaaim dafay laabal aji woor ji min allaghwi wa rafas ci lépp luy xeeti waxi caaxaan ki fi caaxaan yi mu doon def ay waxi mboosóor ak yépp mu doon def ak manquement yi nga xam ne am na ci weeru koor gi ci moom aji woor ji asaka ji dafay
mottali yooyu dafay raxas manquement yooyu dafay dindi gàkk-gàkk yooyu mu doon def ci weeru koor gi ci wax ak ci jëf ñaareel ba mu ne wa tu'matan lil masakin mooy ne aw ñam la wu jëm ci miskin yi ñi nga xam ne bis ba seen loxo jotul seen ginnaaw ñoom it ñi mën a am lu ñu dimbalikoo mën a am lu ñu xewloo mën a am lu ñu feetoo comme ni ko ñëpp defee kon ñaar yooyu yu mat a bàyyi xel la kon tomb bu njëkk bi foofu lañ koy tëjee